عن الله وادعة للمعتدين جميعا بالفيودات كل له همة يرقى بها أبدا إلى عزيز معز بالفتوحات يرى الخفايا بعين القلب قصيدة مؤسسة من حروف حسبنا الله ونعم الوكيل. وقال بهذه القصيدة: تحصنت عشية يوم الجمعة حين عزمت على المسير يوم السبت معهم بعد أن حصنني رسول الله صلى الله عليه وسلم وأذن لي في المسير وقال: امشي لا تخشى الضرر فهاكها برمتها تبركا وليغتنمها مسلم يحب التخلص مما يسوءه ولتعلم بمطلعها أنه مكاشف له بعصمته ولا تنس قول بعضهم إن ساعة الجمعة هي بعد العصر إلى غروب الشمس. ونص القصيدة: حمدت من يعصمني من الضرر من كل شيطان وجن وبشر. حمدت من يعصمني من الضرر من كل شيطان وجن وبشر. للمصطفى اكتب الصلاة والسلام بآله وصحبه على دوام. للمصطفى اكتب الصلاة والسلام بآله وصحبه على دوام. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Cheikh ñu ngi leen nuyu di la siyaara di la jot li nuyu ak siyaara Sëriñ Ahmad Badawi ñi nga xam ne moo jiite mu jàmmoo Cheikh Ahmadul Xadim li tarbiyati wa takwin. ñu bàyyi ko foofa ca xismu ba jëm ci wàllu majalis di jàngale xam-xami sharia yi ñëw fi nag ci bërëb bu tedd bii ànd ak lenn ci dong ya fay jànge ndax daa bokk ci la daara ji tëral ci li ñuy jàng ci diine waaye di jàngale it jaar-jaari sëriñ bi nga xam ne dañuy bëgg ku fu jóge daal li nga war a xam sëriñ lépp nga xam ko waaye man koo jëfandikoo waaye sëriñ bi it nga xam lim doon woote lan la ak li nga war a xam ci moom lépp. loolu nag daa bokk ci li koy gën a dëgëral barab yi masoon a nekk wala mu jaar fa te gone yi di ko jàng ci téere yi léegi ñu dem ba àgg fa siyaare barab ba waxtaan ak ña fa nekk ñu leeral gone yi foofa dëgg-dëgg na mu tëdde la fa andi woon sëriñ beeg la mu fa doon def loolu moo tax tey jii ñu ñëw fii ci Mbàkke Bari. sëriñ bi it waxoon nañ la jot li ay cantam ak ngërëmam ci taxawaay bu rafet beeg ndax bañ la ko yëgalee moom dañ caa sawar lool ànd caa xol bu sedd guy ak it ñi fi ñëw it mooy waa daara ja ñi yore liggéey bi ak ña fay jàngale ak dong ak lenn ci dong yu jàng ñoo àndoon tey ñëw nii biñ xëy it dañoo jaar Mbàkke Bawol fa sëriñ ba feeñee ñu leeral leen la fa xew lañ ca war a xam lépp ñu xamal leen ko ak biir Mbàkke ci bopp ba ñu fa jógee jaar nañ Daaru Salaam nga xam ne bi sëriñ bi jógee Mbàkke foofu la sanc moom itam dafa lu mel noonu bi ñëwee ba ci yoon wi it ci Mbàkke Jolof wàcc nañ fa siyaari maam Maharam leeralal gone it dafa nekk ñoom it ñu jàng fa yëkkati fa xasida gi nga xam ne boo fa sëriñ bi ñëwee xasida googu la jàngaloon maam jooju ñaanal ko ci ñaan yu rëy gone yëkk nañ ko fa jàng ko fa bi ndikkee fii it néeg bu tedd ba nga xam ne fa la sëriñ bi xëye woon dem ci tukki bu mag bi xasida gam defoon ci àjjuma ci ngoon sànq kenn ci gone yi léegi ñëw na yëkkati na ko fa ngir barkeeloo ko yooyu yëpp nag day yu am solo yoo xam ne lenn la ci meññetum li tax ñu ñëw fii sëriñ bi kon daal ci turu sëriñ Ahmadu waa daara ji yëpp dinaa buñ la jot lay seeni cant ak seeni ñaan gone yaa ngi nii ñëw nañ tey Mbàkke Bari bëggoon nag ñu leeral leen yokk leen
Mbàkke Bari dëgg-dëgg mooy fan mooy lu muy tekk ci yoon wi kañ la fi sëñ bi ñëwoon nag ni mu fi nekkee woon ak bi mu fi jógee lu mu fi bàyyi woon ak ba tey jii mu ne ci seeni loxo man ba mu fi mujjee rek ak léegi maa ngi koy wax sëriñ Fall lu soppi ko na lool kon wane na tax mi ngi ci ay loxo yu ko téye ndax xam nañ sëriñ bi moom ba mu fi jógee dem ak la mu ca waxoon nga xam ne la des ci nawet ba fi la maam Coor nawet ak njaboot gi waaye ba mu jeexee dañoo dellu Mbàkke waaye ginnaaw bi nag dundaat na ba tey jii mu ne ci seen loxo ngeen di ko dundal ba tey jii ku fi dikk ñu mën la dalal jumaa ju te jii di wane ne sëriñ bi liggéeyam bu barkeel ba waxtu ne day jëg a jëm kanam ba tey jii ku fi dugg xam ne dëkkub diine la waaye ku fi dugg xam ne fu ñu mën a dal la te loolu seen taxawaay yu am solo ci di bokk kon ñu ngi sant bu baax di leen ñaanal waaye xëy na kon jox sëriñ Fall rek mu leeral ñu dëgg dëkk bi lii ci gone yi war a dolli ko ñu dolli ko bu nappee nag ñu jébal kàddu gi sëriñ Cheikh. ñoo ngi sant suñu borom tabaaraka wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di leen dalal ci dëkk bu tedd bii nga xam ne moo di Mbàkke Bari waaye nag nuyoo bi yépp rek ñu ngi ciy jiital a Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom mi nga xam ne mooy xalifatul haam li taifatil muridiyya di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ci darajey pàkk bu màgg bi nga xam ne ci lañ toog waaye nag nuyoo bi yépp rek ñu ngi koy teg ci loxol sunu waajuru sëriñ Mbàkke Abdourahman mu tegal ñu ko ci jànguwaay bu mag bee nga xam ne moom la ñuy wax mu jàmmaxu Cheikhul Xadim te tey mel ne li ñuy wax xismul majlis ñoo ñëw fii ci Mbàkke Bari waaye nuyoo bi yëpp rek ñu ngi koy wax ci turu sunu waajur xanaa dana jël kàddu ci kanam waaye ay leeral rek la ñuy tënk muy sëriñ Cheikh Jorel Mbàkke moom mi nga xam ne ndono lu rëy lii di Mbàkke Bari ci loxoom la tegee te loolu jóge woon ci waajuram sëriñ Cheikh Coro Cheikh Mamadou Fadal tegoon ko ci loxoom ñu ngi leen di nuyu di leen dalal ci dëkk bu tedd bii di xam ne fi ngeen ñëw tey mooy Mbàkke Bari mooy dëkk bu yàgg la boo xam ne wax nañ ne Maam Maaram Mbàkke moo ko sancaloon kenn ci taawam yi muy Ahmadou Soxna Bousso xam naa loolu du sori jamono yi atum 1700 wax nañ ne Maam Maaram yi nga xamee ne Amari Ngoone Ndeela may na ko suuf see di Mbàkke Bawal mu dëkkal fa kenn ci ab taawam muy Ahmadou Farimata su ma juumut wax nañ ne ci jamono yooyu nag la ñëw sancal Ahmadou Soxna Bousso dëkk bii di Mbàkke Bari Ahmadou Soxna Bousso nag suñ ko waxee mooy ki nga xam ne moo jur maam Asawaalo Mbàkke mi juru maam Jaara mi juru sunu yaakaar Seyxina Ahmadal Xadim moom mi nga xam ne moo ñëwaat jëmbal dëkk bi wax nañ ne Ahmadou Soxna Bousso bi nga xamee ne maam Maaram sancal na ko wax nañ ne ñoom bi ñëwee dañoo dal ci wetu ab déeg boobu ñu di ko màndargaale ñu tudde baari ndax ñaari déeg la yoon yoo xam ne ay garab dañ caane woon muy garab yi xoos muy ñuy wax baari xoos ak baari alom ñoom nag bi ñëwee dal ci wetu déeg bi wax nañ ne ñuy wax Mbàkke yi ca baari ñu dem ba ne Mbàkke Bari te loolu lépp day tegtale yéem ak Sëriñ Tuubaa ndax tukki bi yoonu géej gi la ñuy wax te barab bi nga xam ne moom la sëñ bi taamuwaat ngir jóge fi dem ci géej gi loolu ab déeg lay màndargal waaye turu albari wi ci kaw day tegtale turu suñu borom waaye wax nañ ne barab bi ñu nekk nii di fii ñu nekk nii moom Sëñ Tuubaa Daarul Xudus la ko tudde woon ndax boo delloo ci ay mbindam da nga koy dégg mu naan xarajtu min daari lati banaytuha fi ardi jolof li taallum wa taalim te sëñ Fallu Mbàkke wax na ne bi ñu ko yeesalaatee jox ko Sëriñ Cheikh Coro dane ko dey Tuubaa mooy kër gi Mbàkke Bari mooy ruq bi ne ko ab ruq moom mag du fa yebal ku mu wóoluwut ndax boo xoolee ni ko Sëñ Tuubaa sance rek ndax wax nañ ne suñu maam Sëñ Mbàkke Buso loolu xam naa danañ ci ñëw ci kanam waaye kon loolu mooy cosaanul Mbàkke Bari bu yàgg wax nañ ne bi nga xamee ne nag maam Maaram moomu sancaloo na fi Ahmadou Soxna Bousso mu jóge fi wax nañ ne ku ñu wax Ahmadou Xari Jóob moom it doomu maam Maaram moom it moomoon na ko wax nañ ne Tafsir Mbàkke Numbe moom it moom na ko te toujours damay wax ne wax nañ ne sëriñ bi nga xamee ne mi ngi jàng alxuraan ci jamonoy ndaw Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana dafa bind ne sëriñ bi bu jamonoy nawet ci maamam la nekk Ahmadou Soxna maamam la nekk muy Tafsir Mbàkke Numbe waaye bu nooree Jolof la daan ne ci jamonoy nawet waaye bu nooree Mbàkke li ñëw kon mën naa xiyaaso ne kon ci barab bi xëy na fi la nekkoon ndax wax nañ ne Tafsir Mbàkke Numbe moom na dëkk bi ginnaaw bi nag ci la gente bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa nag am na ndigalul ngir war a sóobu ci liggéeyam bu rëy boobu ni ko Sëñ Abdoulahan Mbàkke nettalee ci mbirum baatin wax nañ ne ci la def lixtikaaf ci jàkkay Daaru Xuddoos mooy fukki fan yi nga xam ne moo mujj ci weeru koor
ci atum bay sisin 1312 wax nañ ne bi lixtikaafe yu jeex wax nañ ne ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam dikk ànd ak waa ahlu badar yépp ni ko sëñ Basiru nettalee nee na bi yonent bi di dikk booba war a sitri safaaf am na lu mel ne rideau bu woyof bu dox digganteem ak moom waaye jëmmi yonent bi ak waa ahlu badar yi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam àndal kenn te umb ko ci waaye nag xemmemteefam sëñ bi daal xemmemteefam nekkul lu dul bokk ci waa ahlu badar ni ko sëriñ Abdou Lahad Mbacké nettalee wax nañ ne li waral sëriñ bi tuxu ñëw fii ni ko sëñ Mbacké bu sa nettalee nee na bi nga xamee ne sëriñ bi nekk na Touba boobu turam dafa siiw lool nga xam ne ñëpp moom lañ daan waxtaane ba tax ab jaxasoo am ci ñi mi yar di leen jàng alxuraan di leen tarbiye di leen yéegi jëm seen borom am ñoo xam ne day ñëw di ko seetaan si rek waaye pas-pasu jàng wala tarbiye yow andiwu leen jaxasoo googu di am nag tax sëñ bi ne day tànn beneen barab boo xam ne moom lay tànn ngir ñëw fi ngir gën fee nose njàng mi kon loolu moo waral sëñ bi sanc ko ci saayir ngir gën a nose njàng mi gën koo teg ci aw yoonu wax nañ ne ci jamono yooyu ci mujjug Tuubaa wax nañ ne ci la wàcce li ëpp ci seex yi wax nañ ne sëñ Abdourahmane la bokkoon na ci ñam wàcce sëñ Masamba Diop Sam sëñ Daaru Assane Ndiaye ak mag ñu baax ñooñu boobu fekk nañu wàcc ci Tuubaa waaye wax nañ ne sëñ Ndaam moom mi nga xam ne sëñ bi wàcce na ko dafa takkaat laxasaayam nga xam ne bi mu ñëwee fii wax nañ ne njàngum alxuraan mi moo ko yoroon fii ci dëkk bi wax nañ ne sëriñ bi mu koy sancee ndax booba da ko waxtaaneek lenn ci ñi ko jege rek ku mel ne sëñ bu soobee daanaka moom la ci xaw a mujj waxtaanal ak sëñ Mbàkke Buso moom la ci njëkk waxtaanal waxtaan ci ak maam Cerno nga xam ne ci la toxoo daal di ñëw ci barab bi wax nañ ne booba ci secret la ko doon xam ne ñenn rek ñoo yëg ne sëriñ bi Jolof la jëm waaye wax nañ ne am na dëkk bu ñëw ko weela muy wellu mbel mooy fi nga xam ne moo dendeek Mbàkke Jolof wax nañ ne bi sëñ Tuubaa daan seet suufu suubaa di jóge Daaru Salaam da daan ñëw ba wellu mbel mooy fi nga xam ne fi la sëñ Abdou Khadir am tool yooyu di bustaan nga xam ne taalibe yi dañoo jàppoon ne foofu la jëm da ngay dégg sëñ Musaa Ka ne fekkoon na taalibe yi gor ca weela mu romb gor ba góor gu yàlla yeela ca moom at la Bamba sañ ci baari bis na xaalixal baraaya al bari maa ngi dégg sama waaju mu wax ne bi nga xam ne sëñ bi yabla na fi ñu sanc ko ci jiitul maam Cerno wax nañ ne sëriñ bi mu jógee Tuubaa da doon tari alquranul karim bi mu yeggee ci fii maqahadin sidqin inda malikin muqtadir mu daal di sanc barab bi jiital njabootu Ahmadu Soxna Buso gi fële ci kanam mooy fiñ ko denc waaye nag moom bi mu ñëwee dëkk fii tudde ko Daarul Xudus wax nañ ne bi mu ñëwee ni mu nosee woon barab bii di Mbàkke Bari njàngalum alxuraan mi ngi ko dénkoon sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ndax dafa takkaat laxasaayam ànd ak moom ñëw fii wax nañ ne njàngum xam-xam mi ngi ko dénkoon maam Cerno Birahim ànd ceeg moom wax nañ ne liggéeyu tool yi mi ngi ko dénkoon sëñ Mbëndum mi ndax boobu fekk na Cheikh Ibrahima Fall wàcc comme ni ko sëriñ bi waxee ci sëñ maam Cerno naa daytu ko yawma bi Ibrahimu xallim fatan yan fahu tafhimu bi nga xam ne nekk na fi loolu nag di leen yar di leen tarbiya bokkoon na ci ñi nga xam ne nekkoon nañ ci barab bii soxna Fat Dia taawu sëñ Tuubaa nekkoon na fi am na nettali boo xam ne sax da ko fiy nettali moom moo ko nettali wax nañ ne soxna Faati Kanni taawu Mamoor Jaara nekkoon na fi wax nañ ne sëriñ bi ñeenti weer yu teg weer yi nga xam ne def na ko ci dëkk bi wax nañ ne fii ci ginnaaw kër gi sëriñ bi daal fi leeloon fee bayloo woon toolub xaal nga xam ne bu mosaan xëy day génn jaar buntu ginnaaw bi am na foo xam ne boo demee ba dëkk bu ñuy wax Tayba suñu mbokk Tijaani waa kër maam Ousmane Alaaji Ousmane Ñang di doomi maam Góor Saane Ñang di mbokk wax nañ ci ginnaawam foofu sëñ bi da koo tudde woon Touba nga xam ne dafa daan wéet nga xam ne bu mosaan xëy da leen romb muy soxna Faati Kanni taawu Mamoor Jaara ak soxna Fat Dia romb leen ñu nekk ci tool bu xaar mu ne damaa bëgg cër yi góor yi ñu am bu ëllëgee ngeen am ko nga xam ne kon fii sëñ bi dafa doon yar ay góor dafi tarbiya bokk na ci ñi fi nekkoon a Cheikh Mouhamadul Moustapha bokk na ci ñi fi nekkoon a Cheikh Mouhamadul Fadal bokk na ci ñi fi nekkoon a Cheikh Mouhamadul Lamine Baara bokk na ci ñi fi nekkoon Sidi Mouhamed Mbacké nga xam ne moo soxna moom ñoo bokk lépp bokk na ci ñi fi nekkoon bokk na ci ñi fi nekkoon ci ay jegeñaale sëriñ bi soxna Awa Bousso waajuru Cheikh Mouhamadul Fadal nekkoon na fi soxna Penda Buyo nekkoon na fi soxna Fatima du Maam Jóob nekkoon na fi wax nañu leeru sëriñ Basiru bi nga xam ne sëriñ baa ngi tàggatoo moom sax boobu fekk na leeru sëriñ Basiru mu ngi ci moom am na ci la joxe ay ndénkaane comme ni ngeen koo xamee rek wax nañ ne soxna Fat Si la waajuru soxna moom yi ci ñi fi nekkoon la bokk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom mu Cheikhul Khadim wax nañ ne am na lu mu bind loo xam ne bi sëriñ bi waaj di dem di waaj a jóge fii am na ci kenn ci jegeñaale sëriñ bi naan ko ndax da ngay ànd ak sa baay waaye mu daal koy tontu ne ko fu mu jëm muy jóginu metti woo xam ne nekkoon nañ fi wax nañ ne fii li fi nekkoon ci mbooloo ci ak bariwaay ni ko sëriñ Omar Mbacké Galaw Ngal nettalee sëriñ Abdou Khadir Mbacké nettali ko nee nañ bu ñu masaan séddale reer
bala ñoo ñoppi fajar day jege. mbooloo mu bari moomu nga xam ne ñoo fi nekkoon xëy na moo tiital ñi nga xam ne dañoo jàppoon ne sëñ bi day dajale mbooloo ndax gis nañ ne tux na Bawol ñëw fii te bi mu ñëwee Jolof xam nga sëñ bi Jolof la su ma juumul sax daana bind al Jolof yi bu ñëwee sanc fii Mbusoo bi nekk nii Mbàkke Jolof nekk nii Mbàkke Bari nekk nii Aafe nekk nii ñëpp di ko wut si bokk yeeg ceddo yeeg ñëpp ñëw di ko wut si ñu jàpp ne kii xam na xëy na am na lu muy waajal. loolu la fi sëriñ bi nekkoon di jaamu yàlla di leen tarbiyee di leen teg ci aw yoon wax nañ ne boo fi masaan romb guddi da ngay gis taali jàng yi da ngay gis fu ne kenn ku ne ñii di tudd yàlla ñii di jàng alquranul karim ñii di def salaatu ala nabi ñii di xidma ñii di liggéey nga xam ne ku fi masaan romb guddi day mel ne mbooloo mi fi nekkoon day mel ne déeg boo xam ne jamono wax seen mbott yi ni ñu riiree noonu la Mbàkke Baay di riiree bi nga xamee ne nekk na fi nag la 31 mars gi mu ko sanc di ñaari fan ci weeru kole ci atum bay sisin bi fi nekkee mars avril ba ci weeru mai wax nañ ne ci jamono yooyu fekk booba suñu maam Samba Lawbe falu na buur ba Jolof 1890 bi nga xamee ne nag nekk na fi booba tubaab yi tàmbalee am lanteeg buur yi ngir di leen jox ay ordre ngir booba suñu maam Alburi dem na Samba Lawbe nekk fi bi nga xamee ne nekk na fi ba ci weeru mai woowu rek tubaab yi dañu woo Samba Lawbe ne ko kii ñu wax Ahmadou Bamba dégg nañ ne mi ngi Jolof boo demee la muy woote na nga ko tas waaye wax nañ ne bi nga xamee ne Samba Lawbe bi ñëw na ci Sëñ Tuubaa jaar ci maam Cerno ne ko Sëñ Fallu nettalee nee na bisub alxames la ànd ak mbooloo mu bari jóge yang-yang nga xam ne mbooloo mi mu àndaloon bari nañ bari waaye goo xam ne comme bu kilifa jógee rek ni muy àndeek mbooloo wax nañ ne bi ko maam Cerno dalalee bi mu yegsee si sëñ bi li ko tubaab bi waxoon da ko safaane dafa ñëw ne sëñ bi dama dégg ñu ne yaa ngi fii moo tax ma ñëw di la dalal loolu mooy indi samay tànk fekk booba ma Abduloo tubaab bi yabal nañ ko fi maa ngi dégg ci ay nettali suñu maam Alburi dem rek maa ngi ci waxtaan ak benn doomam mu ne ma jëmmi ma Abduloo moom jéemutoon a fexeel sëñ bi moom Samba Lawbe la amaloon jafe-jafe daa wax ne dafa nekkoon ci kiram wax ne da ko ñaanoon doomam xëy na mayu ko mu xaw koo mere booba da ko defoon secrétaire di ko bindale ko def yëf mu xaw koo mere far mu ñëw fii li ko fi tubaab bi sant moom defu ko léegi nag mu ne dinaa ci joggi ba indil ko jafe-jafe ci la sàccee tàmpol Samba Lawbe dem def ko ci këyit wu amul dara toog ci ruxam daal dem man Samba Lawbe maa Ahmadou Bamba ak Jolof gépp waajee ñu ngi dal seen kaw daal dem dugal ko ci courrier bi ne ko Sëñ Fallu nettalee bi ñu génnee lettres yi mu bokk ci lettres yi nga xam ne fi ñu yebaloon ma Abduloo la moom moo ko bind moo ko liir bi mu waxee nag daal di wax ne kii moom da ngeen dem jàppi ko rek ndax ba ngeen ko woowee di ñëw nga xam ne jaxase yu moo waral xëy na moom jubluwutoon a indil sëñ bi jafe-jafe waaye Samba Lawbe la bëggoon a indil problème wax nañ ne ñaareel yoon moom fa ñëw moom Samba Lawbe dafa ñëw daal di jëbbul ci Sëñ Tuubaa wax nañ ne bi mu ñëw mi nga ànd Alburi Penda ak ku ñuy wax Tuuba Mbàbb Nguy nga xam ne bi mu ñëwee ci la joxe Sëñ Tuubaa boppam nga xam ne loolu moo waral li fi sëriñ bi jógee ngir dem ci géej gi bi jaxasoo yooyu amee ay xew-xew yu baree bari am fi ay kilifa yu bari fekk ko fi ñi nga xam ne dañuy tuddoo yeneen tariixa yépp dañ fi daan ñëw di ko fi fekk si ndax Sëñ Tuubaa moom léppam dafa fees mbat sëkk muy xam-xam bu wér ak jaamu yàlla gu wér tax na képp ko bëgg lu baax rek da nga fi daan ñëw di ko fi fekk si wax nañ ne suñu maam Góor Saane ñu ngi fii li ñëw bi Sëñ Tuubaa sañcee fii mu ñëw fi Sëñ Tuubaa ne ko boo demee sa kër da nga fa fekk doom ju góor daane ko boo génnee loo dajal na nga ko tuddee nga xam ne bi mu génnee wax nañ ne mbëtt la gis jàpp ko tuddee ko wax nañ ne doom jooja si Ahmadou Bamba la ko tuddee ba ñoom sax dañ ciy barkeelu seeni taaw yu góor dañ koy tuddee Sëñ Bamba ñeng mooy bari ngeer nga xam ne loolu la fi Sëñ Tuubaa nekkee woon di rabbale lislaam ji di leen bennale ba tax nag tuuma yooyu bi mu demee ba dëgër lool mu daal di yónni maam Cerno bi mu ko yónnee njëkk muy wàññi ko rek ci ngoonuk ajjuma gi ci la taalif xasida gi nga xam ne moom la ñuy wax hasbunallahu wa ni'mal wakiilu muy fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru safar dëppoog le 9 août 1895 mi ngi wax ci xasida googu ne wa qaala bi haazihil qasidati qasidatun muassasatun min urufi hasbunallahu wa ni'mal wakiilu wa qaala bi haazihil qasidati tahazzantu asiyata yawmil jumaati hiina azamtu ala almasiri yawma sabti mahum baada an xasani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa asina li fil masiri wa qaala imshi la tax sa darar nga xam ne fii yonent bi alayhi salaatu wa salaam da ko fi fekk jëhran kiiraay ga doxoon ak moom ca daaru xudus wax nañu bi mu ñëwee kiiraay gi dafa dañ ñu ngi ko waxee loo xijaaban maanihan min ad darar summa lahu qaala imshi laa tax sa darar wax nañ ne bi nga xamee ne na xasida googu daanoo na bu yonent bi ñëw jëhran ci ngoon gi moom tàmbali naa defar ay bagaasam ci timis gi wax nañ ne bu guddi gi demee ba sori génn ne ni ko soxna Fatou Dia nettalee ci penku jàkka ji wax nañ ne boobu am mbaarang fa sëñ bi boot loxo yi génn foofu wax nañ ne dafa génne yónneelu ay yërey
berneel muy ay attaaya di leen attaayal waaye nag di waxtaan ak ñoom ci biir jataay boobu wax nañ leen bokk na ci la mu wax soxna Fatou Jalle mi nettali nee na sëñ bi dañ leen fan yii de léegi yéen a ngi gis ne maa ngi amlanteeg tubaab yi maa ngi amlanteeg noon yi ne leen yan bii nga xam ne mooy bëgg a yanu day képp koo xam ne góor yàlla nga doon nga ko jéem a yanu waaye kenn mësu koo yëkkati ma wees say woom waaye dinaa ko yëkkati liggéey ko ba mu sotti daal di wax ci jataay boobu daal leen li ma tax di dem du ak wilaaya daal leen li ma tax di dem ci géej gi mooy taxoog yàlla taxoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mujj na wax ne jaawartullah bi kitaabihi ila duxuliya janna ni mu ko waxee ci ay yeneen bayit yoo xam ne day mandargaal ne sëriñ bi daal li nga xam ne moo ko taxoon di dem ci géej gi loolu lépp ci barab bii la ko amee wax nañu bi nga xam ne xasida gi daanoon na rek nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sange na ko ci la daal di wax bayit wu njëkkoo ne xamittu ma yaxzimuni min ad-darar min kulli sheytaanin wa jinnin wa basar te ñett ñi ñoo indil jafe-jafe képp ko am jafe-jafe mooy seytaane ak mbindeef yi ak ni mu ko waxee rek min kulli sheytaanin wa jinnin wa basar jinne yi ak mbindeef yi ñoo ko doon fexal te loolu wax nañ ne laataa mooy génn suuf si la xam ne mucc na ci ba tax mu tënk xasida gu nga xam ne moom la fi tënkee wax nañ ne bi nga xam ne xasida gi daan na bu mu xëyee rek jëmmi waa ahlu badar ñi mu bëggoon a bokk wax nañ ne boobu la ñëw ànd ak moom loolu li koy mandargaay mooy asiru maa labraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru wax nañ sëriñ bi mu ñëwee fii nag dafay mel ne xalawaat yu gudd yooyu nga xam ne da ko doon def di weetal boroomam wax nañ ne am na xalwa boo xam ne gudd na lool nga xam ne jege na weer nga xam ne bi mu nekk ci biir xalwati ci jamono yooyu bi xalwa yi jeex la sëñ bu soobee faatu ca Mbàkke mu daal di fi jóge dem jaale ji ko wax nañ ne bi mu demee mi ngi wax suñu maam ju tedd ja Maam Mor Jaara ak bokk yi naan leen maa ngi dogal ngant ci jaxasoo gi ma daan jaxasoo gi yéen daa am liggéey boo xam ne dama koy waajal ngir di ko waaj a defi wax nañ ne boobu njëkk sëñ bi ñëw fii booba waajoon na yoonu Makka nga xam ne waxoon na ay nit wax leen ne leen dama ci waaj a dem nga loolu bokkoon na ji li taxoon mu ñëw fii nga xam ne doon waajal yoonu Makka far dogal mi ñëw daal di tàbbi ci nga xam ne boobu ni ko sëñ Fàllu nettali nee na boobu dana siiwa dem wéeti ba jaamu boroomam kon bi nga xam ne loolu am na nag bi nga xam ne maam Cerno yónni na ko ci alxames ji wala ci ajjuma gi wala ci alxames ji dajanteeg ci fajaru gaaw gi muy fajari fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ni mu ko waxee xara ci yowma sabti zamina asal li xidmatil muxtaari fi sahri safar bi nga xamee ne génn na ci jàkka ji rek fekk guddi gi yépp mi ngi laaj ndax maam Cerno ñëw na bi nga xamee ne génn na ci jàkka ji rek ba tolloog fii guy gi nekk nga xam ne ak rat moo fi nekkoon ni ko sëñ Fàllu nettalee nee na bi ko Clédor Diagne di laaj ci sancu Mbakke Baari bi daane ko foofu ak rat gu gudd moo fi nekkoon dañ koo gor léegi daane ko rat googu nag la sëriñ bi taxaw daal di jël loxo bu teddam bi daal di ko teg sama bopp daal di jël loxo beneen loxom bu teddam bi daal di koy teg ci bopp sama mag ju baax Cheikh Mamadou Moustapha ne ñu dénk naa leen yàlla maa ngi dem kon mel na ne beneen jataay amaana ci suba teel googu dénk leen maam Cerno ci jataay boobu ci buntu jàkka ji wax nañ ne bi nga xamee ne sëriñ bi war na ba dugg xur wi nga xam ne mboolem taalibe yépp ñi ngi taxaw di ko xool wax nañ ne ndaw dafa ñëw ne ana Mouhamadul Moustapha ana Mouhamadul Fadal ñu daal di wuyu nee na biñ ñëwee mu leen maa ngi dem ci liggéey bi te ñëw suñu borom dana ma fay ci liggéey bi jumaa ju mag yéen ñaari koy taxaw Sëñ Fallu nee na Sëñ Tuubaa dafa joxoñ ci jaww ji ñu gis noppi jumaay Tuubaa moo waral 1963 bi Sëñ Fallu ubbee jumaa ji ba noppi la dox ak tànkam yoonu guddi wax nañ ne bi mu ñëwee ndax Sëñ Fallu wax nañ ne fu mu mosaan dem fa la daan naanee ji ataaya wax nañ ne yoonu guddi la topp bi mu ñëwee fii nga xam ne fii la mooy mihrab bi mooy fii doonoon saatiru sëriñ bi booba dëkk bi amatut ndax tubaab yi dañu fi dellusiwaat wax nañ ne maam Cerno def na fi lu jege at wala mu waru koo mat wax nañ ne bi ñëwee dañoo tasaare dëkk bi def ci ay jëf yu ñaaw njabootu Sëñ Tuubaa gi di ci teg bët maam Cerno jóge fi di toltolaan amatut fu mu dëkk nga xam ne kenn ñi mu koo fat ngir jàpp ne ku ko fat maanaam fitna ji day ñëw dala ci topp ba ni mu jotee ndigal ci sañ ci kërug Daaru Manaan gi bi loolu amee nag dëkk bi ñu tasaare ko wax nañ ne Sëñ Mur Juuf Làmbaay moo ko nettali sama waajur ma dégg ko ci moom ne ko 1967 Sëñ Fallu waxtaan wi mu jëdef ak ñun nee na daane leen bu ngeen gisee bi jumaa ji matee ma dem yeesal Mbàkke Baari dama leen wax la ko waral daane ko foofa nag la ma Sëñ Tuubaa wane woon mag sama mag ju baax ji jumaay Tuubaa moo waral mooy ñëw yeesal ko wax ne Sëñ Fallu bi mu toppee yoonu guddi ba ñëw fii dafay buddi ay ñax ndax am nawet la fi ñëw ndax le 7 juin 1963 lu ci topp rek ab nawet la wax nañ ne bi mu ñëwee buddi fi ay ñax daat koy mandarga bi mu demee woo mag ñu ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom bokk na ci sunu maam Serigne Cheikh Thioro ne ko boo demee bu dëkk bu ñuy wax Sagata Jolof am na fu sama tànki oto bi jaar am na foo xam ne julli naa fa suba boo demee xoolal ma lu fa nekk ba mu paree daan ne ko boo paree nga wàññi juróom-ñaar fukki jéego loolu lamb ci néeg Sëñ Tuubaa la bokk moo xool boo xoolee nii ñoo ngi néeg bi ñoo jàkkaarloo nga xam ne bi ñëwee wax nañ ne bi ñu gasee dañoo génne buut yi nga xam ne
moo téewe nekk sëñ Tuubaa wax nañ sëñ Cheikh Thioro bi mu gasee fi sëñ bi daan taxaw dafay génne aw daju dënd woo xam ne dañ cee yettu ayatul kursi mu ñëw jox ko sëñ Fall ne ko nag foofu mooy Mbàkke Bari daal koy jox ndigal ne ko bu nawetee dee fa ne bu nooree del ñëw Touba daal koy jox ndigal mu sengee kër gi fanweeri mètre sengee jàkka ji sëñ Fall ne ko dinaa jàpp bis ñëw fa 64 ba ca topp nag la fi ñëw ànd ak yoonu murid yépp wax na ne bi mu ñëw bokk nañ ci mu àndaloon bàyyi Serigne Sarr nga xam ne bi sëñ bi jóge fii bokkoon na ñi fi nekk muy doomi sëñ Ibrahima Sarr Njaañ nga xam ne sëñ Fallu da ko tànn ci délégation bi ne ko ñëwañ dem 1964 boobu nga xam ne daanañu ko wax sëñ Mbàkke Bari ngir lu ko waral mooy bi nga xam ne sëñ bi xëyee na fi ba dem dafa topp sëñ bi di jooy ba réer ba kenn gisatu ko nga xam ne li muy jotaay bu triste boo xam ne wax nañ ni bi sëñ bi xëyee ba dem dëkk bi dana selaw kenn déggatu dara li sëñ bi wax naan xusuur yi xalat wal ahlu an ni tafarraqat li matxi lazi xanhul madiya xasiru kon loolu barab bii moo ko tax di wax boo gisee mu jëmmewaat nii dama koy faral di wax jëmmal Mbàkke Bari ak jëmmi xamle ko ak jëmmi feeñal ko day weddi lu bari ndax bu fekkoon dañuy wax Mbàkke Bari te amut te gis ñu fu ñu ne wala sax xamuñ fu mu nekk ci réew mi boobaa dana doy waar waaye loolu lépp nañ ko sante Cheikh Mouhamadoul Fadal moom moo war a jeexit yëpp moo ko wane amul lu ñu ci làmbatu moo wane jàkka ji wane fi sëñ bi taxawoon ne fii la sëñ bi taxawoon garab ga dañ ko gor léegi sama waajur mi bi mu fi toxusee 1900 bi nga xamee ne jàng na alxuraan ba noppi ba jàng xam-xam ba noppi tarbiyeenu waajuram juróom-ñaari at wax nañ ne mu delluwaat Touba bi mu delluwaatee Touba wax nañ ne sama maam Serigne Cheikh Thioro da ko daan wax ne Mbàkke Bari yàlla nga xam ne cër la wax nañ ne boobu ci biir kër gi lañ bokk nekk mu yónni ku ñuy wax Serigne Abdou Tall nga xam ne moom dafa jaxasoo woon ak mag ñi àndoon ak Serigne Touba nga xam ne Serigne Abdou Tall wax nañ ne ci ñi nekkoon Serigne Touba la bokk daane ko boo demee nga ne Cheikh yàlla na xam ne Mbàkke Bari cër la nga xam ne loolu moo waral atum 2000 mu tuxusi fi bi mu fi tuxusee wax nañ ne bi jàkka ji booba la wax Serigne Saliou ne ko booba di ko ci laaj ndigal ba mu ne sax bokk na ci la mu ko wax mooy suñu waajur mii ne ko dama bëgg a sañ ci Jolof de te xam nga Jolof rek ni mu demee ci ay mbir di ko tawat mbir yu baree bari Serigne Saliou jékki-jékki daan ne ko daal di tari maa hir rasaayil muxtil fadaayil muhyil manaasil baxdal xafaayil nga xam ne sa waajur bi fi ñëwee fi nga xam ne moo doonoon fi rat gi nekkoon mu jël guy gi saxu fi woon ci cosaan dañ ko toxale ci barab jëmbat ko fa nga xam ne am ndox lañ ko def fi mu toll nii jumaa ji li ci ëpp ndoxum dégg lañ ko tabaxee nga xam ne mu def ci listixaar ngir xam ne bu jebbee rek li fi Sëñ Tuubaa bëggoon lépp dana am ñu ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko xam naa wax ja xaw naa dëng te xaw a doy waar tuuti waaye ñàkk a nose gi ak kilifa yi ñu toogal ngir waruma jege yooyu waaye ñu ngi jéggalu lépp lu ci dëng rek ñu xam ne ci ñun la waaye wax nañ ne 1963 bi ko Sëñ Fallu yeesalee daal di koy teg ci loxol suñu maam Serigne Cheikh Thioro Mbacké mooy koo xam ne dafa bokk ak Serigne bi waaye jaay lépp jënd ko ak taalibe wax nañ ne maamam soxna Gànna Jóob moom moo jur soxna Lalla Njaay mi mu am ak Alburi Penda mi ko jur wax nañ ne soxna Gànna Jóob moo gàddaaye war xoox dem fekk Sëñ Tuubaa njaareem ànd ak soxna Lalla Njaay mi mu am ak Alburi Penda ànd ak soxna Ummi Mbay mi nga xam ne mooy waajuru Sëñ Cheikh Ummi Mbay ma di doomi maam Sëñ Mot Saxeer Mbay ñëw ne ko dikk naa dama ànd ak sama ñaari doom benn sama ñaari doom yi ma àndal sa doom laa bëgg mu jël ko wala sarak man nag sama jëmmi bopp ji jaama ci doy soxna Gànna Jóob loolu la wax Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa ne ko daal di jël rakkam ju tedd ja Sëriñ Cheikh Absa may ko soxna Lalla Njaay wax nañ ne mu am fa ku ñuy wax Sëñ Mbàkke Lalla am na fa keneen ku ñuy wax Sëñ Abdul Hasis su ma juumut waaye kooku dundut waaye wax nañ ne bi Sëñ Cheikh Thioro ganee àdduna ci njaareem rek la soxna Lalla Njaay moomu daal di faatu bi mu faatoo Sëñ Tuubaa daal di woolu waajuru Cheikh Mouhamadul Mourtala ne ko jëlal liir bi nga nampal nga xam ne nampal na Sëñ Cheikh Thioro juróom-ñaari weer juróom benn weer wax nañ ne bi mu dee ba namp ba loolu Sëñ Tuubaa daal di jekk jëfandikoo daal ne ku namput yaay namp maam fekk booba soxna Gànna Jóob mi ngi ci kër Cheikh Ibra fekk booba soxna Aminta Jóob mi caatum Lat Joor boo ko soxna Gànna lépp nekk fa Sëñ Tuubaa daal di koy woolu ba mu ñëw nga xam ne maamam la soxna Aminta Jóob bi loolu amee Sëñ Tuubaa daal di toggaloo laaxub koraay ak suuna daal di koy jox soxna Aminta Jóob bi mu ko joxee rek ween yi daal di sotti ba daal di koy toxali ci soxna Fatou Tuuti Jóob daal di koy jox soxna Aminta Jóob mu continuer am nampal bi loolu amee nag Sëñ Murtala bi mu xawee xàmmee daal di xam ne kii mbokkum nampaleem la
fu mu jëm di ànd ak moom sëñ Cheikh Thioro moo nettali ne xalwa yi nga xam ne xamee nañu ko sëñ Murtala nee na bi ñuy dóor tuut tànk boobu su ci daan dugg mag moom ñoo daan ànd wax na ne boobu da daan jël piisu perkaal di ko dagg di ko fas di ci def ay awraatam nee na bi nga xam ne 1939 nag jot na sëñ Murtala nekk ci kër Amet ñëwel sëñ Sefa Takko Diop sëñ Fallu jóge ci sëñcub Taïf di siyaare sëñ Murtala fekk fa sëñ Cheikh Thioro mu nekk ak sëñ Murtala sëñ Fall ko may ma kii bi nga ko mayee mu ñëw nag wax nañ ne sëñ Fallu yeggaleem njàngam jox ko sëñ Ñemba Kur ko sëy bi mu yeggalee am njàngam ci alxuraan mu yóbbu ko sëñ Mbàkke Buso mu di fa jàng waaye ne li muy jàng lépp mi ne nga xam ne njàng mi sori na dafa bind sëñ Fallu ab lettre ne ko man damaa bëgg a tarbiyewu sëñ Fallu téye loolu ba bis bi nga koy waxee woon ba bis ba dellusi ci at mi sëñ Fallu woo ko ne ko la nga waxoon ndax yaa ngi ci mu ne ko bismillah kon kooku mooy sëñ Cheikh Thioro ki nga xam ne moom la sëñ Fallu joxoon dëkk bi di doomi sëriñ Cheikh Absa di doomi sëriñ Mor Anta Sali mooy koo xam ne positif daal moom ci moom la yam ndax dëkk bu toll nii képp koo xam ne nekk na sa koron dañuy xam ne kooku kon dafa lépp sëñ Tuubaa moo waral mu tege ci ay loxoom daal ñu ngi ñaan di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex. bokk yi nga àndal yëpp ak waa daara ji di nuyu sëñ Ahmadou Badawi di nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu jiital rek ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha yéene ji nga xam ne Cheikhul Khadim amoon na ko ci jàng ak jàngale ak yar te mu ñëw mate ko sëkk tege ci yoon woowu ba sos daara jooju ngeen ñëw fii di xeñtu ci jeexiti sëriñ bi te sëriñ bi bindal ci loxoom ne ña ma génnee ci sama kër ga nga xam ne dama ko sos ci jàng ak ci jàngale kon dafa mel ne fi mu amee woon yéene jëkk pas-pas bi ñu demee ba Cheikh Mouhamadou Mountakha nekk sëriñ Touba te mat ko sëkk loolee mu taxaw ca taxawaay boo xamante ne mat na ñun ñëpp nag ñu ñaanal ko suñ borom mottali yéenam jooju lam ci bëgg lépp mu am ko ca ndax sëñ Mor Anta Sali doon na jàngale fànn yëpp ku mosaan dugg daaraam dootoo soxla lenn waaye dafa yemoon ci njàngaleem kese moom njàngaleem xam-xam waaye sëriñ bi noonu ñu koy faral di nettalee naan daf ne képp ku fi jàng andi woon waaye daf ne képp koo xam ne jàng rek la fi andi woon am na ñeneen ñu mel ne sëñ Mor ñu mën a jàngale waaye képp koo xamante ne nag dangaa soxla yitte jëm ci sa borom kon lam ca dolli mooy loolu la ci dolli sëñ Mor kon bu sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha jekkee ba nga ni ci loo xamante ne sëriñ bi sosoon na ko ndax wax nañu ne jamono bi mu nekkee Touba ci la jëkk génn dem gànnaar ndax boobu Touba bi doon nañ tere téere xam-xam yi nga xamante ni dafa aju ci islaam doon nañ tere mu dugg ci réew mi ba fa amoon ay benn yu ñu jagleeloon ngir ñu leen ko yët ñoom ñu di ko jàng ci loolu la sëriñ bi tukkee moomu dajale ca téere yu baree bari muy daara ji nga xam ne jamono ba mu demagul ci géej gi la sosoon daara ji ci jamono boobu la fexe woon ba bépp xam-xam boo xam ne dañ ko soxlawoo téere yooyu mu dajale ko am na teen bu nekk foofu ci penku jumaa ji ci wetu barabu sëñ Abdou Khadir foofu la sëriñ bi day indee woon téere yi nga xam ne moom la soxla woon ci université bi tey dajale ko fa yàlla dogal max ñëw fa boole néeg ba maxi ko ba lépp defub jàngi wax nañu néeg boobee sëriñ bi bu ko saan jub day summi ay dàllam ngir warmaal ko ngir xam-xam bi mu bëgg ku fi xasu dugg dootoo ko soxla feneen wax nañ ne teen boobu bi nga xamante ne jàngi boobu nekk na fa yàlla dogal Cheikh Mouhamadoul Fadilou xëy ci benn bis ci daara ji booba sunu wajur mi ngi allié di tarbiyewu mu daal di ànd ak moom ba ñëw foofu daal ko ne lii di nirub jànj dama bëgg nga génneel ma fi am ndox dee leen ko ay ayloo yéen ak daara yi yàlla dogal ñuy gas sëñ bi leen jox ciment ñuy tabax di tabax ba bis bi mu war a bënne mu ne ko Cheikh tey bii na nga ca dugg te na nga ci yàgg lool ndekk keroog la benn teen bi bënn maanaam li ñu ci bëgg a tegtal rek mooy bëgg ko sëriñ bi moom Cheikh Mouhamadou Mountakha firndeel kon bu daare majaal si ñëwee siyaare si barab bi nga xam ne sëñ bi da ko sancoon ci jàng ak ci jàngale
ak ci yar ak ci tërbiya. kon Cheikh Mamadou Mountakha mat naa ñaanal yéene ji nga xamante ni yéene na ko mu def ci lu kawe njortam sunu borom defal ko ci aw fanam lu kawe njort ci barke bi Sëñ Touba. kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di xamal dong yi ne leen nii rek la sëriñ bi kat teg nañu ci aw yoon. xëy na ñun weesu nañu waaye liggéey bi muy liggéey yéen ak suñuy sët ak suñuy sëtaat ak suñuy sëtaat moo tax kon na ngeen ci góorgóorlu bu baax a baax ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla yal na yàlla barkeel dong yi barkeel ñi leen di jàngal barkeel ñi ci am yéene yëpp ci barkeb Sëriñ Touba man daal bëgg nañu lool fii itam loolu rek moo nu fi andi ngir saxal fi rek li nga xam ne moom la fi sëñ bi bëggoon donte néew nañ ci doole itam fii ci penku am na fi kër goo xamante ne collecté nañ ko dog ko ñetti kees moom lañ fas yéene dundale la waa daara ji incha allah néeg bi ñu nekk itam mu néegub yàlla itam bëgg nañu mu soppiku ci melowu jamono ba tax na defaral nañ ko ay plan yooyu yëpp kon daal dong yi daal na ngeen xam ne fii daal képp koo xamante ne dafa sox ci yoonu sëriñ bi ci jàng ak ci jàngale bu ñëwee fii mën na fay jëlee loo xamante ne ndax maam Amadou Soxna Bousso moomu ko wax nañ ne maam Maaram bi mu ko fi sancalee daf ko booleeg daara ji moom daara ji da ko toxal andi ko fii kon mu doon jeexit yoo xamante ne ju mat a bàyyi xel la kon ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di baro ak ñëpp di ñaan yàlla yàlla nu yàlla defal mucc ak wér ak yokk ak yàgg fi te bàyyi na fi Cheikh Mamadou Mountakha nag ba li mu yéene ko yoon wi sunu borom defal ko ci lu kawe njortam ci barke bi Sëñ Tuubaa. barab bu yéeme la boo xam ne lu ko jot moo fi ñëw ndax boo xoolee ne ko Sëñ Tuubaa segge rek wax Sëñ Mbàkke bu soo nekk toogal Tuubaa ku ñëw na jaar ci yow nu mel nii laa bëgg mu ñëw fi nu mel nii laa bëgg mu ñëw fi loolu tax na bi nga xamee ne Sëñ Fallu yeesalaat na ko bokk na ci la mu gën a feddali Sëñ Cheikh Thioro ne ko foofu nag du ko jot ñëw ndax barab la boo xam ne barabu secret la kon bu fi tout tànk yi ñëwee nga xam ne ñooy jëmmal li ëpp solo nga xam ne moo tax Sëñ Tuubaa nga xam ne Sëñ Tuubaa fi mu teg xam-xam su ndaw ñi yaa masara subbaani in xiftum xajal faqaddimu taxalluman ala alxamal bu ngeen fi ñëwee kon loolu day gën a dolli yaakaar gën a dolli tawféex te yëg nañ ne seen ñëw gi fii moom ñëw fi tawféex la ndax ku defaruwut jàpp naa du fi teg tànkam kon ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu tawféex li ci yéemewaat mooy ñun ñii suñu tur tànk ca jigéen ña bokk na ci ña fa ne sëñ bi tamit turandoo muy sëriñ Cheikh Jorel nga xam ne suñu gaawan moo ko tëddee moom lii tawféex ji rek keroog bi suñ Muntaxaa di dalal moom bokk na ci ñeñ tànn nga xam ne mooy ñeent ñi ko gën a jege kon loolu kon xëy na barab bee ko gunge ne ñu bare nga fa woon waaye tawféex jooju da ko ciy am kon daal ngeen xam ne fii mooy Mbàkke Bari liñ ëmb ci liñ fi war a wax bari na ba tax na yéeme na lool ndax sëñ bi bindee na fa xasida gu siiw gi di xasbunallahu wa ni'mal wakiil waaye dégg naa sëriñ Basiru Touré mu ne mel na ne bi fi sëriñ ñëwee dafa bër taalif yi waaye wax nañ ne bi nga xamee ne jaale ji na sëñ Bousso bi ba ñëw rek daanaka ci la ruuxale yi tàmbali nga xam ne bi tamxat wi duggee rek la taalif xasida gi ñuy wax bidaayatul xidma nga xam ne loolu mooy yi nga xam ne mooy jeexit yi nga xam ne am na ci barab bi. kàddu yi am na solo lool jàpp naa ne waxuma gone waaye ñu fi teew ñëpp jariñu nañ ci lu mel nii moo taxoon ñu am ndigal ci kilifa yi ci seet si barab yu mel nii ni nga ko waxee it Cheikh Mouhamadou Mountakha ku mat a ñaanal la ndax ni nga waxee liggéeyu sëriñ bi la yaatal sëriñ bi Tuubaa gee xam-xam la fa doon moo tax mu sanc ko fii it noonu rawatina yi nga leeral yépp ci waajal gi mu waajaloon ak kàggu gu mag ngir daara ji loolu it lu mat a bàyyi xel la ci xëy na moo tax sëriñ bi nag jox yitte wax ne li ko gën a ñor ci ab liggéeyam xam-xama ci jiitu woon waaw moo tax ñi it ñi fi teew njabootu yoon wi lañ ndax ni nga xamee daara ji dañ ko xamee dafa waxoon ne daa bëggaat aw jiw nañ ko jëlal ci wuur yu njëkk yi ñëpp seen i njaboot daje ko xëy na ñii ci alxuraan ji lañ féete ñii féete ci xam-xam bi waaye ñoo fa daje di sàkku xam-xam waaye nag ñu boole ci di leen yar noonu suñ bi waxoon ne jàng rek taxu koo jóg moom waaye daa bëgg nit ñi li ñuy xam mun na ci seen i dënn waaye ñu di ko jëf ci seen i cër kon jàngal leen yar leen loolu bokk na ci li tax daara ji di amal yëngu yi ngir gën leen yee jërëjëf sëriñ bi ñu dikkee fekk fii li sëriñ bi jëmbatoon ngeen suuxat ko ba mu màgg ba agsi fi mu agsi man yàlla mu gën a yàgg am na solo lool day wane rek ne jëf ju barkeel
ab dayam kenn xam fu mu yem ni ñu ko wax fi ne Mbàkke Bawol gay ñu njëkk a jógee genn toon lu yàgg dëkk bi mas nañu koo lakk ba mu raaf Mbàkke Bari gi genn toon waaye looy gisaat tey mu dekkiwaat dekki diine jumaa ji ne fi dégg nga li sëriñ bi wax léegi këru xam-xam gaa ko xam naa boobaa ñu bokk ci yi njëkk a nekk bànqaas ci daara ju mag jaww la ñuy ñaan loolu sëriñ bi waaw ginnaaw dañoo am programme xam-xam boo xam ne sëriñ bi daal naan def nañ ko ci ab téere bu ko defee moom lu mu gën a yaatu day ëpp solo kon ñu bàyyi xel ne kon jàpp nañ ne daal li newoon fii la sëriñ bi di dundal fële kon bu ñu fi naalaatee naal bu mel noonu ñu ngi ñaan yàlla mu barkeel noonu nga ko waxee ci Ahmadu Soxna Buso mi nga xam ne kenn la ci dooy maam Maaram yu mag yi sëñ Musaa Ka nettali ne bokk na ci li mu ràññee ko woon fonk diine ak bëgg jàkk ba ay yéreem xotti ko na ba tey ngir ñuy noddu bu rombee dara bu ko kale yi day jàll rek waaw ndax ne daal du yeexe jàkk ji moom kooku nag tey kon fi ñu ko sancaloon bu ñu dikkee defaraat fa jumaa dafa fi daara kon mel na ne ñoom lañ suuxatoon yéen a ngi koy lañ jëmbatoon yéen a ngi koy suuxat waaw lii rek moo taxoon kon ñun ñëpp tey nañ gën a bàyyi xel ne jël lañ fi bind bu am solo bindu ku yëngu na nga yëngu ngir yàlla te xam ne lépp loo yëngu ngir yàlla dana barkeel te boo xasee barkeel la nabiyullahi Daaniyal waxoon ne borom bi nee na man maa yàlla su ma gërëmee barkeel te sama barke am fu mu yem ida raditu baraktu wa laysa li barakati muntaha loolu barab bi jëmmal na ko tey kon ñu ngi sant bu baax sëriñ bi daal ci dalal geek taxawaay yeeg yittewoo geek ak leeral yu am solo yi nga xam ne yëpp leeral lañu ko fi ñaan yàlla it su moom sàmm leen dëgër leen ba naal yëpp ngeen àggale ko ànd ko njaboot gi barke sëriñ Tuubaa def nañu gëstu ci dëkk bi ba tënk ko su boobaa danañu fexe ba ñu demee mu gën a yaatu gone yi jot ndax daa bokk ci yéeney rexla bi gone yi bu ñu demee sëriñ seen li jàngal dañu di binduloo ci liñ gis fii ñu wax ko su ko defee ñu mën koo saxal mën ko gën a tasaare la ñu mën tasaare kon dana am solo lool boo ñu amee ab document boo xam ne liñ dégg fii lañ ci tënkaat loolu am solo la jërëjëf xam naa balaa sëriñ bi ñaan rek xam naa kon ñu sant ñëpp waaye ci sant yi nag ñu beral ci regroupement transporteur yi nekk Touba te sëriñ Mbàkke Sarr mais kenn la ñoom teewal leen fi oto bu mag bii nga xam ne moo indi gone yi ñoom ñoo ko joxe te laajuñ ci dara kon dañoo xam ne ci liggéey bi lañ bokk tax ñu ànd ak ñun ñëw liggéey bi ko sëriñ bi sàkkoo ci ñoom ñu nongul ko ci jàppandi loolu ñu ngi sant bu baax di ñaanal yéen itam seen borom barke liggéey bi liggéey bu sëriñ Tuubaa la kàddu yi ñu dégg fii barab yi ñu jaar rek tax na mu jar ñëw kon ñu ngi leen sant ci tur suñu Ahmadu di ñaanal bu baax a baax ak ñu mel ne yéen ñëpp ci liggéey ci yoon wi barab yi ñu jaar yëpp wax dëgg yàlla Mbàkke Jolof Géej ay mbokk ñëw nañu fa indi ndox ak daf fa yu baax te sax ci yoon yi lañ leen wooyee xam naa ne bu ñu leen ko teeloon wax kon ñu ngi sant daal mbooleem fi jaar Daaru Salaam it nanu Mbàkke Bawol it kon ñu ngi sant daal wax dëgg yàlla li taxoon jéego yi daal mel na ne gis nañ ko te yaakaar nañ ne mën naa jur leneen gone yi bari yokkoon nañ fi mag ñu bari jàngalekat yi fii teew tey bari na ci lu ñu fi xam loo xam ne xamuñ ko woon bari na ci ñaan ñoo xam ne barab maam Maram ba teel ñu fa jëkk ñëw loolu yëpp ay yiw la wax dëgg yàlla jërëjëf sëriñ bi kon xam naa nga dolli ñaan rek ak jërëjëf